yow sëriñ bi njaboot gi la yàlla dénk ñu ñëw dénk la seen bopp foo ne yaa leen gën a mat yaa leen gën a jub yaa leen gën a baax fexeel ba tegu ci yoon lépp luy mbon buñ la ca dégg buñ la ca gis fexeel ba tegu ca nga fexe tamit teg leen ca waaye gàcce la ci sëriñ ñu naan sëriñ bi ñu ne ma nga aljaana ana taalibe mi ña nga safara loola gàcce la. asalaamaaleykum mbokk dalal ak jàmm seen ñu ñaan suñu nawet ak islam bu dee bees nga seen ñu station nga abonné activé cloche de notification like partage ngir ñeneen mën si jëriñ jërëjëf. alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala nabiyir rahma wa kashifil ghumma wa shafi'il umma sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al a'imma wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil qiyamah. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek maa ngi leen di boole ci juróomi baat yi ñu yàlla boole mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko ma tibbee ko ci sama xol jëlee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di sof ak yéen li ñu sosoon ak yéen ci nidaatu rahmaan muy xoo gi yàlla di xoo jullit ñi ci téeréem bile tolloog juróom-ñett fukki xoote ak juróom-ñett yàlla wax ceeg parents yi ci seeni njaboot ga soxna yaa nga ca doom yaa nga ca sët ya ak jarbaat yépp ña nga ca lu yàlla wax dafa ne yéen parents yi yéen kilifa yi ñu ne ko labayka mu ne fegal leen seen bopp ak seeni njaboot safara fexe leen ba bu leen dugg safara yéen kilifa yi waaye tamit bu ngeen fexee ba mucc ci safara fexe leen ba mucculoo seen njaboot gi ci safara. xam na ci aljaana yoo xam ne aljaanaay gàcce la aljaanaay gàcce mooy dugg aljaana an sa jabar ñu ne na nga safara an sa doom yi ñu ne ña nga safara loola aljaanaay gàcce la. su boobaa nag fexe ba mucc ci safara mooy fexe ba tegu ci yoon wi yàlla rëdd yonent bi ñëw jàngal ñu ko pratiquer ko waaye fexe ba musal ci sa njaboot mooy fexe ba teg leen ca yoon wa lépp looy def ci lu baax fexe defloo ko sa doom yi ba seen cër ya taamu ko. ku la yàlla dénkati ba muy soxna keroog bañ la ko mayee laata ngay tëdd ak moom nga koy laaj ndax mën ngaa sangu janaba ndax mën ngaa jàpp ndax mën ngaa julli lu ñuy wooree lépp nga laaj ko ci wàllu diineem lu muy lum ca manqué la nga jéem ko matal ndax dañoo jàpp ne ku manqué la moo tax ñu dénk la ko. loo ca fekkoon muy lu mat nga fexe koo dëgëral di ko xëy muy julli fajar di ko taxawu ndax ñu ngi julli tusubaar ak tàkkusaan ak timis ak gexe di vérifier ndax ñu ngi xoor xalal dañ am ndax dañ koy génnee asaka nga toppatoo ko ba xam loola lépp te di leen cay ñaax te jiitu leen ca. loola tamit bala yàlla mayee doom boo xamee juróom-ñaari at na dem ca daara ja jàngi alquran na nga ko digal muy julli. boo xamee fukki at bañ a julli dóoral boole ko di yedd waaye bu dóor ya damm yax bu mu nàccal cër nga yar ko ca loola tàggat ko ca ba bu waxtu jotee mu ne bàyyi sa tala gaa ngi xanaa déggoo noddu gi. su ko defee nag loolu la yàlla bëgg yow sëriñ bi njaboot gi la yàlla dénk ñu ñëw dénk la seen bopp foo ne yaa leen gën a mat yaa leen gën a jub yaa leen gën a baax fexeel ba tegu ci yoon lépp luy mbon buñ la ca dégg buñ la ca gis fexeel ba tegu ca nga fexe tamit teg leen ca waaye gàcce la ci sëriñ ñu naan sëriñ bi ñu ne ma nga aljaana ana taalibe mi ña nga safara loola gàcce la. yow ilimaan ji
gàcce la ci yow ñu ne nga ñu ne nga aljana an sa maamu ñu nga safara déedéet tegul ci yoon te jéem laan caa teg demeet kilifteef gu nekk yàlla kii def la ko rek fexeel ba kilifte googu nga wàññee ko ci sa njaboot ba ni nga mel ñi mel ko ndax baax na lool waaye fexe ba ñeneen baaxee ci sa baax gi tàmbalee ci say doom tàmbalee ci say soxna tàmbalee ci say mbokk tàmbalee ci say xarit tàmbalee ci say am di jàmm koo taqo wala nga jaxasoo moom wàllu ko sa mbaax gi kooku la yàlla bëgg moo tax bam ne wal asri innal insana la fi xusri nee nañ ñëpp perte nañ doomu aadama yi mu ne ba mooy ñeent lillazina amanu mooy Aboubacar Siddiq mooy échantillon wala ci ngëm wa amilu salihati mooy Seyduna Omar wa tawasaw bil xaqi mooy Seyduna Ousmane wa tawasaw bis sabri mooy Seyduna Aliyu waaye lillazina amanu mooy ñi gëm yàlla wa amilu salihati mooy ñuy jëf-jëf ju baax wa tawasaw bil xaqi mooy ñuy dénkante ci dëgg wa tawaasoo bi sabri mooy ñooy dénkante ci muñ waaye ndeke ñeent ñi ñëpp ñaar lañ yàlla fa bëgg a wax ne ñëpp perte nañ ba mooy ñaar ña mooy ñu baax ña mooy ku ca njëkk ku ñaareel ka mooy ñay baaxalaate lillazina aamanu wa amilu saalihaati ku ca xem kese ku baax rek nga gëm nga yàlla yaa ngi jëf-jëf ju baax mais ci yow la xem kon baax nga saalihu nga waaye boo fexee ba xegg ci wa tawaasoo bil xaqi wa tawaasoo bi sabri nag muslix nga mooy yow moom kuy baaxalaate nga su ko defee nag yàlla dafa bëgg borom kër gu ne njiitam réew mu ne ilimaan ju ne chef religieux bu ne fexe ba nekk ku baax waaye fexe ba nekk kuy baaxalaate am na ci fegal safara goo xam ne ci njaboot état rek ko man mooy fexe ba lépp lu bon luy indi ak mbon ci société bi képp ku ko def rek état teg la diisaayu loxoom yéen Ousmane dafa daan wax ne léegi-léegi yàlla danay régler ci état lu mu dul régler ci alquran ndax alquran mën naa digle tere kenn du def kenn du bàyyi waaye état bu yëkkatee yar ba ne ku fi def nangam lu waa dal ci sa kaw rek gaa yi woon ko gannaaw ñëpp bàyyi loola. moo tax kon ci yar bi borom kër yaa nga ca sëriñ yaa nga ca waaye état tamit foog mu participer jàppale leen lu ko mooy rek lañ bëgg kër du mën a sotti dafa xam ci nit ñi ñoo xam ne seen ak mbon dëkk ci penc mi war a tudd leen. kaso ya rek mooy seen place te ñooñu am na ci ñoo xam ne war nañ leen a tëj ba dammu caabi ja ndax ku leen bàyyi ci société bi ñu yàq ko bon goo xam ne kenn mënta toog di ko nettaleeti am na yenn xeeti mbon ak yenn xeeti caay-caay yoo xam ne ku ko def wallahi li jaadu ci yow bu doon luwaahul islam di am mooy dañ laa war a rey ki am sañ-sañu jël jabari jàmbur tëddeeg moom loola foofa la mbon xem kooku rey ko rek mooy li jaadu. ki am sañ-sañ ak mbon doomi jàmbur joo takkut mayuñ la ko nga mën a tëdd ak moom te ne da ngay jàng alquran kooka li jaadu ci yow yóbbu la ci pénc ci place publique caw la téeméeri yar ku am sañ-sañu mbon ak jël sàngara alcool bi di ko jëfandikoo yóbbu la ci place publique yi caw la juróom-ñett fukki yar ku am sañ-sañu jël sa làmmeñ di ko joyal ci deri góor ñi di leen xas ci internet yi caw la juróom-ñett fukki yar mooy li jaadu demeet yooyu yëpp nag état ci man dara ci wàllu woowa noona yàlla ne nag fegal leen seen bopp ak seen njaboot ci safara soo xam ne matt ma mooy xéeféer yi moo tax mu ne waquuduha annaasu mattam ma annaasu mooy xéeféer yi wala xijaaratu daje ngeen jaamu alayha nekk na ca safaroo malaayikatun ay malaaka xilaafun yu xiis shidaadun yu am kartan te li ñu xam ne xiis ak am kartan yëpp nag ñu dégg ndigal lañ ndax laa yaxsuuna allaha maa amarahum wa yafaluuna maa yumaruun kon jar na bàyyi xel kon nag mbir yaa ngoog yàlla wax naag kilifa yi muy kilifa yi diine yi wax naag borom kër yi wax naag ustaas yi jàngalekatu diine yi wax naag ilimaan yi wax naag chef d'état yi mbooleem ku takk ndombal tànkal adduna mbaaju diine rek yàlla wax naag yoon yaa ayyuhal-lazina aamanu quu anfusakum wa ahliikum naaran loolu nag nañ ci bàyyi xel. loolu nag xam nga ne amul kenn borom kër gu nangu dugg ci gaal dugal ci sa soxna dugal ci say doom gaal ga di riddi ci ngelaw boole ko di sol ndox ngelaw la di ko dikkee côté bu ne ndox may solu ca côté bu ne nga xam ko ci gaal gi ne ñëw leen ñi bokk dugg ca dem mooy ñëw leen ñi bokk dee rek xam na ca yoon woo xam ne ku ca sóobu yaag sa njaboot yaag xàllal sa bopp safara ak yaag sa njaboot
safara soo xam ne kullama nadijat juluduhum baddalnaahum juludan gayraha li yazuqul azaba jooja nañ koy bàyyi xel Nisaa yi 56 yii yëpp ma wax la muy yaa ayyuha ji yaa ngi koy fekk ci suratu tahrim tuddee na ko suratu tahrim ndax baatu tahrim jim ca wax yaa ayyuha nabiyu lima tuharrimu saar la wow Madina la wàcci danañ koy tuddee suratu nabi ndax yaa jàng yaa ayyuha nabiyu lima tuharrimu boo ne yaa ayyuha nabiyu mooy kilifa gu màgg goo xam ne déy nañ ko luñ déyut kenn boo ne yaa ayyuha nabiyu mooy kilifa gu màgg goo xam ne melal nañ ko luñ melalut kenn ñaari cër yooyu yëpp yonent bi xëyoon na ko saar wi nag fukki aaya la ak benn Madina la wàcc ñu solo nañ ne yonent bi dafa doon séddale ci diggante ay soxnaam ku xaye mu jox la sa soxna sa aye benn bis nag Xafsatu aye Xafsatu nag giisu yonent bi ne ko dama bëgg a dem siyaara ji sama baay ak sama yaay moom nag xam nga ne Xafsatu doomi Sayyiduna Omar la yonent bi ne ko jox naa la ndigal demal nga dem siyaara ji leen ba mu demee yonent bi wéet ak benn soxnaam bu ñuy tuddee Maariyatul Qibtiya ndax kooka taara la soxna la soo xam ne kuñ moom la da koo jënd te xam nga taara ci shariatul islaamiya warta am moome saa yoo ko soxlaa rek war nga wéet ak moom ak sa ayeeg soxna su mën a doon loolu la lislaam may waaye doo ko jox yéene doo ko jox aye yàlla dogal nag Xafsatu ñëw fekkee loola gis xew-xew booba fekk yonent bi génn soxna si génn xam naa nag liy jàpp soxna yëpp ci feebaru fiiraange jàpp ko mu ne ko dara taxut nga dox ma ndigal may dem di siyaare ci sama baay lu dul bëgg a wéet ak sama wujj wi di Maariyatul Qibti nga wéet ak moom ci sama néeg yemoo ca wéet ak moom ci sama aye yonent bi nag ku baax la nabi ne ko bàyyil dinaa la déey loo xam ne waxuma ko kenn ku dul yow defalee la ko donte li ma def man duwut lu yàlla xaraamal waaye nag danaa la wax joo xam ne daal yow rek laa ko wax bu ko wax kenn bis ni ki tey maa ngi lay xamal ne moom xaraamal naa ko ci sama bopp lu dul maanaam nga tànnaloo ko du yow maanaam te xaraamal naa ko sama bopp waaye bu ko wax kenn xaramtuha alayya wala tuxabbiri bi zalika ahadan pour bëgg rek lu dab bànneexam mais soxna yi dab seen bànneex yombul loo dab seen bànneex ñu ne yokkal contour bi li ngay daw dafa tuuti jigéen ñi loo leen defal ñu ne mën ngaa def lu ko ëpp yokkal sa contour bi li ngay daw dafa tuuti donte yow sax dem nga ba wiise contour bi seen yoon ndaw sa nag soxna si di Sayyidatuna Xafsatu bég ca loola sekkare bi neex ci moom mënul koo nëbbu mu dem wax ko Sayyidatuna Aïsa ndax ñoom ñaar ñoo àndoon ci lépp rek daanaka ay xarit lañu woon ba mu ko waxee sekkare bii nag affaire bi siiw yonent bi ndeysaanam mer ca lool ci la meree ne yéen ñi tey kompaloo yow Xafsatu ak Sayyidatuna Aïsa ànd ak soxna yi ci lii lépp bis ni ki tey gëj naa ne danaa leen tongu wan leen gannaaw weer dem dëkk ca jàkka ja yonent bi weer mu dem gàddaay wan soxnaa yëpp gannaaw xam nga borom kër guy joxe dépense yàlla jox la juróom-ñeenti soxna nga dëkkal leen di leen woddu buñ feebaree nga faj leen la ñuy lekk yëpp yaa koy joxe ak seeni mbokk ya ñu wax la lu la naqari ba tax nga gàddaay dem dëkk ca jàkka ja di tëdd ca basan ya weeru lëmm xam nga ne yonent bi kenn dàqu ko muñ kenn timit utul ko coono ci ay soxnaam léegi nag yàlla nag wàccee saar wi ne yow yonent bi la ci liy fekkee li nga def dafa xaraam li nga def dara da caa nekk lu tax ngay xaraamal lu yàlla daganal ci yow ba pare yaa ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalallaahu laka te dara taxul lu tabtaxi mardaata azwaajika soxna yi da ngaa mën a def seen bànneex ñii ku leen topp dee fa la yonent ba nekk ba weer wi jeex mu ñëw weer wa ñaar fukki fan ak juróom-ñeent la xoon Sayyidatuna Aïsa ne ko ay yow weer wi deexagul ngay ñëw mu ne ko kay dee na tey la ñaar fukki fan ak juróom-ñeent xam nga wax jooju rek dana jar na delluwaat ca jàkka ja loo ca moom mu toog muñ
su ko defee nag Umar ibn Xattaab ñëw yedd soxnaam doomam ji le Aboubacar ñëw yedd doomam ji ci la nag yàlla nag ne leen daal mbir mi maa jëlal sama bopp responsable yonentu yàlla Muhammad ñii maay kilifaam yéen soxnaam yi maay seen goro da ngeen di mën a sëy bu jub nekk fi su ngeen ko mënut ma wax yonentu bi mu fase leen ma joxaat ko yeneen soxna yoo xam ne moo leen gën fuuf ndax li leen tax a gën li leen yonentu bi di denc rek a tax booba nag lañ normal ngay dégg ne jigéen feeg wanoo ko ne ko mën naa laa ñàkk billaahi du normal waaye boo ko wane ne nekk fee sa ñàkk fee nekk laa xemale ket bu la neexee takkal say bagage foo mën a dem boo yeboo seen di bokkaate nit yaa sa yaay yaa su boobaa nag mu def la ngay nit waaye boo ñàkkee fay la ne ko mënuma laa ñàkk yow mi ko wax ne yow mënuma laa ñàkk yow la ñuy ñàkk man maa la ko wax kon ñu ne loolu mooy sababu nuzuulu saar wi di suratu tahrim am na beneen riwaaya boo xam ne dañoo solo na yonent bi dafa dugg ci néeg soxnaam Zeynabu radiyallahu anha mu naan fa lem su ko defee nag bi mu fa naanee lem dëppoog Aysatu ak Xafsatu su ko defee ne ala an taqula lahu kullu wahidatin ñoom ñaar ñëpp ñu bokk Aysatu Xafsatu wax yonantu bi ne ko dëppoo ñoom ñaar daal ku ci yonantu bi jege rek ne ko yow sa gémmañ ji xanaa gisoo li ciy xeeñ loo yor nii li nga lu nekk sa gémmañ ji nii ñoom ñaar ñëpp complot yonantu bi ku mu si jege rek nga ne ko foo yow sa gémmañ ji tey dafa soppeeku te kat dara soppeeku ci di jigéen la seeni famille lañ di billaay jigéen ñi lañ rey góor ñi yonantu waxoon na ko de maa ngi dem waaye tey jigéen ñi rey leen moo tax maanaam ñoom ñaar ñëpp complot rek ku ko jël mu ne waaye yow sa gémmañ ji tey yonantu bi li fi nekk sa gémmañ ji soppeeku na di kenn mënu laa jege ngir xet yonentu bi nag ndeysaanam mu ne leen ay déedéet man nag damaa naan lem ci néeg Seynabu waaye daal maa ngi leen di gëjal dootuma ko defati mukk dootuma fa naanti lem mukk fekk ndeketoo naan gi naan lem ci néeg seen wujji wi di Seynabu rek moo leen mer moo leen jàpp ci ak fiir ñoom ñaar ñi bokk kompaloo nag ne ko kum ci jegee rek ne ko sa gémmañ gi daal soppeeku na yonentu bi ne kon nag juis ni ki tey tuutuma fa ne naan te lem mukk ñoom ñaar man ñu kontaan nag yàlla ne ko waaw yow li yàlla daganal ci yow loo ciy xaraamal sa bopp lem moom yàllaa ko daganal ci yow di yaa nabi li ma tuxarim maa ahalallaahu laka tabtaxi mardaata aswaajika su ko defee imaamul Qurtubi mu ne loolu mooy sababu nuzuulu aaya ji imaamu Saabuni mu ne riwaaya bu njëkk bee ma wax la ca Xafsatu ak ca soxna sa sayyidatuna Maariyatu Qibtiya lu wax jooju moo gën a wér wax jooju tamit moo gën a siiw ci mufassiruna yi waaye lu ca mën a xam saar wi daal Madina la wàcc dafay jàngale mbiram sharia dana andi ay xatte yu bari tabaarakallaahu ci maanaam ci sharia bi loo xam ne jullit ñi war nañ koo mën a pratiquer bi ci njëkk saar wi mi ngi wane ne lu yàlla daganal ci yow muy sa jébéer bii di Maria bu ko xaraamalati mukk ci sa bopp bu la yàlla yaatalati ngay xatal sa bopp bu la yàlla tinkeeti ngay tënk sa bopp ci yaa nabi li ma tuharrimu bu ko defee ñaareel bi mi ngi jàngale wala ne secret kenn waru koo siiwal bu la nit joxatee secret rawatina kilifa denc ko ba mu baax gas ko nga suul waaye tey da nga gis tey ca politiciens yi bu ñu réunion billaahi xam na ñu nekk ca biir réunion ba ñooy siiwal secret ba am na ci ay kër yoo xam ne buñ jàppee ba nañ waxtaanu famille ñëpp kenn nekkut ñi ca biir famille ba ñoo koy siiwal jamono ji damaa jàpp ne sax boo tëjoon sa néeg yow dong nga wax soo moytuwul boo xëyee gaa yi publier ko moo tax mu ne ko wa ida asara nabiyu ila baadi aswaajihi hadisan loolu la koy wax ba tey gis nga tamit saar wi dana jàngale ne leen bu ngeen bëgg a fontoo yonantu bi rek ma wax ko mu fase leen ma jox ko yeneen i soxna asi rabbuhu in talaqa kunna an yubaddilahu azwajan xayran min kunna muslimatin muminatin qaanitatin taibatin aabidatin ba aayaat yooya jeex mu tëjee saar wa ci ñaari léeb wane ne ànd ak ku bon taxut a bon asiyatoo ngi nii ànd ak firawna mi gën a bon ci nit ñi yàlla musal ko ca mbonam ga waaye tamit ànd ak ku baax taxut a baax waaxilatu ak waahilatu
di soxna su yonentu yàlla Noox ak Luut ànd nañoo ñaar ñu baax ñi tëreewut ñoo gën a bon ci seen jamono kii moo jiite woon liggéey ca góor jigéen ña moo tax yàlla ne wa daraballaahu masalan na amanu imra'ata firawna id qaala rabbi ibni li indaka baytan fil jannati wa najjini min firawna wa amalihi ba laayaat ya jeex kon nag yooyu yëpp yàlla mi ngi ko ciy jàngale muy njàngale mu sew mu am solo waaye nag yaa ayyuha jiñ topp moom la ci ëpp solo xam ne tey mooy tax a jug rek mooy yéen borom kër yi da leen digal seen njaboot yi ñuy julli da ngeen leen digal ñuy jaamu yàlla dañoo jàpp ne yéen a gën a mat ba tax ñu dénk leen ar-rijaalu qawwaamuuna ala an-nisaa'i bimaa faddala Allaahu ba'dahum ala ba'din wa bimaa anfaquu min amwaalihim nisaa yi aaya 34 nañ ci bàyyi xel yonentu ne kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi alquran ne wa amur ahlaka bis-salaati wastabir alayhaa laa nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aaqibatu lit-taqwaa ko defee tamit wal aaqibatu lil-muttaqiina tamit am na su ko defee kon yow yonentu bi saxal dàkk ci digal sa soxna yi ñuy julli waaye del muñ de jigéen ñi digal leen julli yombul de moo tax mu tafal ci wastabir alayhaa ndax koo fëgg tey ne ko julli bu subaa da nga ko fëggaat bul tàyyi bul tayal bu xaajoo nga sotti leen ndox mu sedd waaye am na ci góor ñu may déglu ñoo xam ne ku ci sotti sa jabar ji ndox mu sedd dootoo ko ñaarale si tey mu ray la de waaye lu ci mën de xam daal naxantee leen seen soxna yi di julli bu ko defee tamit ngeen xam ne dama leen a bind ngir ak jaamu yàlla wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni maa uridu minhum min rizqin wa maa uridu an yut'imuni inna allaha huwa ar-rasaaqu dhul quwwatil matin kon nag loolu lépp nañ ci bàyyi xel bu baax a baax digal soxna yi ñuy jaamu suñ borom waaye kuy sàmm ku ne li ngay sàmm bu fanaanee àll nga fanaan àll uti ko waaye yowmal qiyaam ñëw sa borom ne la an sa njaboot gi taxaw ne yow yàlla la ñu doon digal mooy ndax añ bi dafa naaj rek ak ndékki li kii naan dafa ñu doon digal ñu dem tool ak ubbi magasin yi waaye wàllu jaamu yàlla mosuñu cee wax dara yàlla boole leen ak seen njaboot ga yëpp dugal safara waaye nag bu fekkee digal nga leen la nga mënoon lépp def nga ko ñoom ñoo lànk bañ la caa topp bu ëllëgee yow nga mucc ñoom rek tamit ñoom ñi dem safara nga xam nag nga amee aljaanaay gàcce rek aljaanaay gàcce mooy dugg ba pare sa njaboot ga nekk ca biti loola musiba la kon nag yooyu yëpp nañ ci baxi xel bu baax a baax yonent bi daana wax ne yàlla na yàlla yërëm asicam soo xam ne xaar na ba guddi mu jug di naafila xee jabaram su fekkee jabar ja dafa bañ mu sotti ko ndox ca xarxaramam ba yonentoo ko wax de rahimallahu imra'an qaama min al-layli fa salla wa ayqaza imra'atahu fa in abat nadaxa fi wajhiha al-maa'a rahimallahu imra'atan qaamat min al-layli fa sallat wa ayqazat zawjaha fa in aba nadaxat fi wajhihi al-maa'a xam na ne yonent bi xam na ne xam na jëkkër yu gën a mat seen jabar ya jëkkër yi xeewaale soxna ko moo ko gën a mat bu bañee mu sotti ko ndox wis ko waaye xam na ci soxna yoo xam ne ñoo gën a mat seen jëkkër ya mu ne tamit yàlla na yàlla yërëm jigéen goo xam ne xaar na ba guddi mu xeewu di naafila guddi xee jëkkër ja mu bañ muy sotti ko ndox wis ko ñu bokk di julli ñoom de ko yàlla na yàlla yërëm kooka kon xam na ci góor ñoo xam ne seen jigéen ñaa leen gën a mat ñoo leen njëkk a xeewu foofu am na ci nag góor ñoo xam ne ñoo gën a mat seen jigéen ña xam riwaaya bu ne ida ayqaza rajulu ahlahu min al-layli fa sallaya aw salla rakaatayni jamian kutiba fi zakirin allah kathiran wa zakirat xaar ba guddi nga xeewu xee sa soxna ngeen julli ñaari rakka sax te daal yàlla dundal leen ngeen bokku ca tuddkatu yàlla ya i tudd yàlla lu bëree bëri kon dee leen xeewu guddi di julli yàlla bëgg na loola lool dee leen xee seen soxna yi buñ bañee ngeen sotti leen ndox xëy leen seen jëkkër yi buñ bañee ngeen sotti leen ndox wa anzir ashirataka al-aqrabina la yàlla waxoon yonantu keroog bañ ko wàccee ci moom la ko bani Abdul Muttalib bani Fihr bani Lu'ay ne leen su ma leen waxoon ne am na ay fas yu nekk ci gannaaw kuur yu ñëw songu si leen ndax da ngeen ko dëgg ñu ne ko waaw mu ne kon nag anqizu arwaahakum min al-hutam xettali leen seen bakkan yi ci safara li may santaane ku ko defut dem safara Fatima yow mi sama doom Safiyatu yow mi doomi Abdul Muttalib boo defee mënul ma leen dara ëllëg ca kanam yàlla lu ngeen soxla sama xalal laaj leen ma ko ma jox leen waaye bu fi nit ñi ñëw di indi jaamu yàlla topp yàlla bu baax yéen ñi naa ñëw yonent bi bokk ñu leen jëriñ tus bu yonent bi waxee lii tabaarakallaahu njabootam
xam ngeen ne kon bu sëriñ bi waxee taalibeem lu xuteeg lii borom kër gi wax lii lu xuteeg ni njabootam dafa lay ni nax rek de teraangay àdduna ku ko bëgg da ngay nangoo liggéey teraangay àllaaxira ku ko bëgg da ngay nangoo jaamu yàlla yonentoo gën a mat ñëpp nit ñëw ci moom ne ko damaa bëgg nga dimbale ma dugg aljaana dugal ma mu ne ko a'inni ala kasrati sujjóot dimbale ma bëri looy sujjóot ku bëgg a dem aljaana ngay bëri looy julli waaye ku dul julli bu ëllëgee ku la mën a yóbbu aljaana man yonent bi jàngale wu ma ko nañ ci baaxee xel bu baax a baax a baax a baax kon nag yile yëpp mooy njàngatalu islaam muy njàngat mu leer moo xam ne alquran la sunna la ku bëgg loola bëgg ko su ko defee kon nag su ma doon tëj daal aaya yi damay wax ne saar wi dana jàngale góor ñi nañ digal seen soxna yi ñuy julli ci wa amur ahlaka bis salaati dana jàngale soxna yi def lu baax rafetal teral jirim yi jam damm yi ci ñu xaajoo ñi xam ak tabe waaye bëgg na soxna yi nañuy wattu sekkare seen jëkkër yi bu la sa jëkkër wax lii foo dem tamit di ko siiwal moo tax bu la yàlla nattoo nga yore ay soxna boo bañee ñi weer la bu ca wax kenn dara koo ca wax dara rek bu demee wax ko moromam maa la ko wax su ko defee tamit nag yooyu yëpp nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax moo tax kon nag yow borom kër gi yàlla gàcc na la fukki xaq ak benn yoo yoreel sa doom ji yoo xam ne yow borom kër gi ne di bàyyi ameel na doomam fukki xaq ak benn yàllaa ngi wax lillaahi mulku samaawaati wal ardi yaxluqu maa yashaa'u yahabbu liman yashaa'u inaasan wa yahabbu liman yashaa'u dhukura aw yuzawwijuhum dhukraanan wa inaasan wa yaj'alu man yashaa'u aqiiman innahu alimun xabir suratu sura aya 49 xaq ya dafa bëri xaq yi nga xam ne amee nga ko sa soxna si bokk na ca góorgóorlul nga tànnal ko yaay ju baax yaay ju ko mat yaay ku bëgg a jur sa nawle da ngay jël sa nawle waaye kuy def koo jot jël loo jur jëlal waaye wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi izni rabbi walladi xabusa laa yaxruju illa nakidan xam nga doom li muy baax manta tànnal boppam yaay kon tànnal leen seen doom yi yaay ju baax yonentu nee na taxayyaru li nutfikum wankihul akfaa wa ankihu ilayhi mu ne tànnal leen fu ngeen war a denc seen toqantal mëniyu yi dem leen ngeen takk seen nawle yi dee leen may tamit seeni nawle yi jabar kon xàq ju jëkk ja mooy wutal sa doom ji yaay ñaareel ba bala ngaa wéet ak soxna soosa na nga muslu yàlla booy ànd ak moom waaye kay rek mbir ànd sa soxna te ñaanuloo saytaane laxasu ko ci washaarikhum fil amwali wal awlaadi wa'idhum wa maa ya'iduhum saytaanu illa gurura kooka baaxut waaye defal daal allahumma nga ne bisimillahi allahumma jannibna saytaana wa jannibi saytaana maa rasaqtana ku ko def yàlla jox la ca doom joo xam ne seytaane du ci am cër waaye mbir rek a ànd fa soxna si ñaanoo dara seytaane laxasu ko kenn du ko mën a teqaleeg moom ba pencam yàlla kon da nga de allahumma jannibna saytaana wa jannibi saytaana maa rasaqtana yetteel ba na nga noddu ci sa nopp doom ji bu la yàlla joxee doom wërsëgal la ko dàq seytaane liqaam ca noppam càmmooy ba wala nga noddu la ko mbaa nga liqaam lu ko ñeenteel ba na nga ko tànnal tur wu baax tur day jeexital waxoon naa la Omar ba waaja tànnee ñaari mbaamam ya yëhoot ba bi mu tuddee Seydina Aboubacar bi mu tuddee Omar yàlla dogal ngir bañ yonent bi ñaari mbaam ya benn wekku ko ca ñu laaj ko mu yéen ñëw wax ko yonent bi dala gënoon a bañ ba jël sa ñaari saaba yi tuddee leen mbaam ñaari mbaam yeeg am na bu ko wéq de ba mu tuddee woon Aboubacar mbaam tuddee ko mu ne ba mu tuddee woon Omar rek moo ko wéq jikkooy Omar yooyu moo cay feeñ tur dafa baax nabi nee na inna ahaba asmaikum ila allahi abdullahi wa abdurahman tur yi ngeen di am ba ca gënal yàlla mooy abdurahman abdullah abdul latif abdul jabbar nabi ne dee leen tuddee seen doom yi turu yonantu yi tuddee leen seen doom yi turu ñu bàyyee ko ci xabdu ñu daafal ko turu yàlla ndax xayrul asmaa yi maa ubida aw xumida juróomeel ba boo demee ba bisab juróom ñaareel ba na nga ko rendil gàtt saraxeel ko bu dee góor boo amee ñaari gàtt mu gën a baax
bu dee jigéen boo amee benn gàtt tamit ba tey baax na. yëpp xàq la joo xam ne doom baayam moo ko yoreel waaye bokk na ca tamit boo demee tabaarakallaahu bu bis ba dellu see amoo nga aj ko bu boobu muy fukk ak benn boo ko amul nga ajaat boo ko amul nga ajaat ba muy ñaar fukki fan ak benn boo ca xasee hegg nag boo amee boo amul yëpp rendil gàtt ba moom bu amee bu la njëkkee am mu rendil boppam gàtt nga dagg nga dugal ko néegam góor lu ñu tuddee làkk sunna la bàyyi ñoo koy defal seen doom yi waaye bokk na ca xàq ya nga wutal ko ku ko yarkat dafa baax koo bëgg mu jël jikkoom yaral ko waaye am na koo xam ne bu yaree sa doom ji yàq ko def ko nasaraan waaye bu ca tegu juróom-ñetteel ba na nga ko jàngaloo téere yàlla bi ca xàq yàlla képp koo xam ne jëfee nga jàng alquran jëfee ko bu ëllëgee dañuy soral sa ñaari waajur yi décor leen ci mbaxana mu gudd moo xam ne dafay leer ga mooy gën a leer ak jant bi ci déggi àdduna yonent bi ko wax de man qara alquran wa amila bima fihi ulbisa walidaahu te waa maanaam taajan yawma alqiyama dawuhu ahsanu min dawi shamsi fi buyuti dunya law kaanat fiikum fama fannukum billati amila bi haada lii la yonent bi Abu Daawuda moo génnee hadis bi juróom-ñeenteel ba nag sa doom ji bu ko wërsëgal bu ko jox muy dund lu dul lu teey waaye lekk gu bon bu ko lekkee muy gu yàlla xaraamal dafay jeexital ci cër ya fukkeel ya tamit na nga ko tàggat ci julli bu baax a baax murru sibyaanukum bis salaati li 7 sinin wadribuhum alayha li 10 sinin wa farriqu baynahum fil madaaji'i imaam Ahmad Abu Daawuda xaq yëpp baay moo ko ameel doomam waaye nag yonentu bi jàngale ko boo jëlee Suleymaan maanaam Luqmaan gis nga ko lam daan dénk doomam ja wa laqad aataynaa Luqmaana al-hikmata an ashkur lillahi wa man yashkur maa yashkur nafsihi wa man kafara fa inna llaaha ganiyyun hamiid wa iz qaala Luqmaan libnihi wa ya'izuhu yaa bunayya laa tushrik billaahi inna shirka la zulmun aziim gis nga lam njëkk a def ci moom mooy tawhiid dénk ko mu fonk ay ñaari waajuram ci waajur a ànd ak moom xikam yooyu Luqmaan ba fi ba jàngal doom ja ñu ñuy doxee yaa bunayya aqimi salaata taxawal julli wa amur bil ma'ruuf bi léegi digle lu baax wa nahy anil munkar wasbir alaa maa asaabaka lu la jot muñ ko dem na ba ne ko alaa maa asaabaka inna zaalika min azmil umuur dem ba ne ko walaa tusahhir xaddaka linnaasi bul wax di jéngal sa lex yi wala tamshi fil ardi marahan bul dox di sigirloo di sànni ay mbagg ak kóol mënoo dox ba xotti suuf si di ko rippi mënoo kóol say loxo ba xel di sa montagne ya sëñ daara Cheikh Modou mu ne comme loo def defal boo def nànk yëpp ay xikam la yoo xam ne Luqmaan moo ko doon dénk doomam ja muy xikam yoo xam ne yu ama am njëriñ la waaye doom yoo xamee ne nag xaq yi nga xam ne nag doom yee ko xamal seen bàyyi ke kenn mënu koo lim xamel ko seen yaay yi dafa bëri ba yàlla da ko bañ ba nakiiraal ko wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaana wa'budullaaha wa laa tushriku bihi shay'an wa bil waalidayni ihsaana nakiira la koy def loola nag wax jaag jëf jaag pas-pas baag comportement ba loo jàpp ne defal nga ko rek fekk na defal nga ko sa doom ji boo koy yar lu mu yore te xamoo ko kay yore ponkalam portable liggéeyu dara da nga ko laaj foo ko jëlee nga min ayni lakki haasa bu dee jigéen min ayna lakki haasa bu dee góor loolu dafa jar a bàyyi xel waaye sa doom ji xëy yore ponkalam portable liggéeyu dara yow sa yoon ci yoom léeg-léeg mu jënd la saakoob ceeb te liggéeyu dara xam nga ne ma ngay liggéey sa boppam dafa la ko waxul rek ñi nga nekk fa di ko ñaanal bay ñu wut ko koy ñaanal loola baaxut te loolu jar naa bàyyi xel dee leen bàyyi xel ci yéen ñi yar bu baax a baax ci ngeen yar su ko defee nag li ko mooy rek tabaarakallaahu jafe-jafe rek mooy mujj ñëw te su boobaa jafe-jafe ba kenn du ko mën a fànq xam naa ne bu ñu fi yàlla baxee suba ci waxtu wi nag ma ñëw ak yow ci dernier yaa ayyuha moo mujj ci yaa ayyuha yéen yaa ayyuha allaziina aamanu tuubu ilallaahi tawbatan nasuuhan asaa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'aatikum wa yudxilakum jannaatin tajrii min tahtihaa al-anhaar yawma laa yuxzi llaahu nabiyya allaziina aamanuu ma'ahu nuuruhum yas'aa bayna aydiihim wa bi aymaanihim yaquuluuna rabbanaa atmim lanaa nuuranaa waghfir lanaa innaka alaa kulli shay'in qadiir mi ngi ci suuratu Tahriim aaya la boo xam ne bu subaa mooy nekk suñu bopp darsu te moo mujj ci yaa ayyuhaa yi nekk ci saar wi yëpp waaye suba ci waxtu yi bu neexee yàlla moom la ñuy jàngat
téere bi jeex yaa ayyuha yi jeex su ko defee tamit yaa ayyuha yi ñu ci def yëpp su ko defee ñu toppaat ko gën koo nafaraat bu baax a baax yal na yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir xiir ñu ci boppam def ñu dëgg jullit wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.